lan bikum képp ku wax ne man Macky Sall faa kompaloo ak Ousmane Sonko ak Diomaye ci wote yi weesu ba tax ñu jël ndam li nga wax du dëgg de amut man musuma kompaloo amut benn dil bu dox sama digganteeg ñoom ndax lii firnde li mooy tey jii Diomaye ak Sonko ñu ngi bundu xatal sama njaboot di fitnal samay militant APR ba pare ñu ngi yàq sama der ne ni ma yore woon réew mi fa bon ak lu bon lii laa fi def waaye faa leen di tontu ñoom na leen man li ma liggéey ci réew mi man Macky Sall fana dàng ni jant tusubaar neex naqari fa nga koy gis waaye faa leen di wax su yeboo ñu waajal seen bopp ndax wote député yi di ñëw faa ci fas yéene ànd ci coalition bu mag ngir jël ndam li doxal suñ bëgg-bëgg su boobaa sa assemblée nationale peuple yéene kaay mel ni ku doon laajte faali ngooye ngi Macky Sall fa wax jaare ko ci ab bataaxal message téléphone bu mu jox waa APR yi ci seen ndaje mañ doon xamal ñu ne déete waaye fa ñaawlu moom Macky Sall ne li nga xam ne fañ koy jox képp koo xam ne ngaa mës a nekk président bu Sénégal maanaam fañ lay fay weer wu dee ak yeneen avantage nee na man Diomaye ak Sonko joxuñ ma ko fañ koo bloqué gisuma dara faa leen di wax nag ne ñoom fa ñoo bëgg a saboter APR waaye du sotti moo tax yéen maire yi ak yéen président conseil départementaux yi yebaluma kenn ci yéen mu waxal ma maay wax ak yéen direct te jóg leen taxaw ngir wote député yi di ñëw ñu xam ndam li Dakar Presse yéen kaay na Macky wax na de la dépêche yéen kaay ne coalition boobu nag Macky di junju fi mu toll ni leer na xam nañ ko APR fa joxante loxo ak PDS ci wote député yi fa ñuy ànd aay lii de kuñ ko waxoon doo ko gëm APR ni mu def waa PDS yi Macky jàpp fi Karim Wade tëj ko kaso pare génnee ko réew mi li Macky def Ablaye Wade bërki Dembo Ndiaye waa PDS tamit wan ginnaaw APR ñëw jàppale coalition Diomaye ñoom Sonko ci wote yi bañ am ndam tey PDS ak APR goo nga xam ne fa ñoo mel ni xaj ak muus fa ñoo xàndaat juboo ay politique lu ne nga ciy gis si du quotidien ne fa naqaree gëm waaye dëgg la de PDS ak APR ñooy ànd ci wote yi Amadou Ba moom waa PS yi lay ànd ak Khalifa Sall waaye Pastef nag moom ñoom fa ñuy demal ak seen liste bopp coalition Diomaye ba fi mu toll nii fa ñuy dem fekki Pastef ci député ya ñu bokk ci liste Pastef bi yéene kaay bi ne Sonko dofut de xam nga lan moo tax mu def loolu xam nga Sonko waa Pastef yi fa ñoo yàgg a jàppale nit fal ko ba pare moo xam député wala maire waaja ëlbati ko wor leen génn ca seen coalition ba wala bàyyi leen dem ànd ak keneen te misaal mi bëri na léegi nag wor yooyu ñu leen yàgg a wor moo tax Sonko fa bëgg a sécuriser def kaaraange seen allié buñ leen di fal tamit ci wote député yi ci biir liste Pastef lañ leen di dugal léegi suñ demee assemblée nationale képp ku leen wor bàyyi leen rek su boobaa fa ngay ñàkk sa poste député bi ñu jël keneen remplacer la loolu moo gën di lii yéene kaay na ko waaye Sonko faa bëgg nga def ndànk gis nga loolu ngay nas am na risque bu ci nekk ki nga fi mu toll nii su Pastef demee lay liste boppam ngeen dof lu ba ñàkk wote député yii mooy ne fa ngeen di ñàkk nguur gi loolu moom fay leer l'observateur mel ni ku naan Sonko kay fa jaay doole rek allié mi le peuple yéene kaay na ko moo taxit Charles VI bokkoon sa coalition Diomaye ba moom démissionné na tekk na ndombal tànkam maître Moussa Diop moom ma ngay am xel ñaar fay bàyyi wala fay des ay da Mbodj mel ni ku leen di tontu na leen hëy faa leen di wax leen man d'accord naa ci li Ousmane Sonko def noonu te man faa ko jox carte blanche lu ko neex na def ndax li ñu boole ak moom ëpp na lii te man mii di wax ak yéen ay da Mbodj xaw ma sax ndax Sonko dana ma dugal ci liste yi wala du ma dugal su ma dugalee d'accord naa bu ma dugalu d'accord naa amu ci benn problème ñun daal wóolu nañ ko na doxal xanaa ay wax fay jeex kàddu ay da Mbodj ma nga ca point actu yéen a kaay léeg ko yéen a kaay na ko hé waaye tamit faa bëgg mu def ndànk de am na coalition bu ponkal bu ngand boo xam ne gars yi ñu ngi koy waaj a taxawal Khalifa Sall ak Déthié Fall ak Serigne Moustapha Sy pur moom la ñuy waaj a taxawal coalition boobu fa nar a garaaw de l'observateur na ko xanaa fa ngaa fàtte coalition bu ko gën a ngand fuuf mooy Amadou Ba ak PS ak AFP ba pare di xaar Khalifa Sall mi nga war a ñëw te faa la ci yokkal gis nga PDS xam nga mook APR ñooy ànd waaye fi mu toll ni tàllal nañ loxo Idrissa Seck réew mi fa ñoo bëgg daal mboolem libéraux yi ñu nekk ci benn liste ci wote député yi di ñëw Abdou Karim Sall moom fa bàyyi APR démissionné na moom te nee na moom fay bokk ci wote député yi waaye yoonu boppam lay xaw GP yéen kaay moo ñu ko xamal le regard yéen kaay na ko faa la ci yokkal keneen ku bàyyi APR mooy Socé Diop Jonn le quotidien yéen kaay ne Amadou Ba tamit fanweeri parti politique yu nekk ci gauche bi fa ñoo ànd ak moom ci wote député yi si du quotidien na leen voilà wote député yooyu sax jëwriñ ji ñu dénk wàllu biir réew mi fa xoote woon ndaje ak woy politique yi ngir ñu waxtaanee ko waaye kuréel ga ñuy wax atel di mbootaay ku jégi opposition bi ñoom fa ñoo mujj gedd ndaje ma dem ndax ñàkk juboo jëwriñ ji ñu dénk wàllu biir réew mi tamit te rewut moom i tamit fa leen a contre attaqué de leer laneen lu leer ba yegg ca naan ñi ja mooy na coowal xale yi jigéen yi nga xam ne fañ leen di xaaye ñu muuru ci yenn école privée yi rawatina école privée catholique yi coow lu fi mu toll ni jugaat na de ndax église bi fa ñoo tontu njiiti jëwriñ ji Ousmane Sonko mi nga xam ne fa dëggal la waxoon ne fa ñuy signé xaatim décret boo xam ne fay wax mboolem école bu nekk Sénégal xale bu jigéen bu mu neex fa fay jàngee muuru te kenn du ko tere l'observateur ne catholique yi kay fa ñoo tontu yi saf sàpp Ousmane Sonko exclusif yéen kaay ne lañ ko tontu nag lii rek la fañ ko wax ne fa ñu bëgg nga arrêté ndax tëkku yi ngay tëkku ñun yëngatut ñu gis nga église bi ñun jàngu bi xamuñu ragal duñ ay tàppet baqat su fekkee nag fa ngaa jël décret ne képp kuy école ci Sénégal xale bu
jigéen bu ko neex ak muuru lu ko neex sol dem jàngee fa su boobaa tamit ñun catholique yi ak suñu école yi fañ koy respecté maanaam fa ñuy jëfee dogal boobu nga jël ndax ñun ay républicain leen lu réew mi dogal ñun fañ cay ànd lii rek la kon jarul coow leer la neen lu leer ba yegg ca naan ñi ja mooy ne fa xam gaal gu réeroon goo xam ne mbuur la déparé woon lu jege ñaar téeméeru ndaw duggoon ca ngir dem bitim réew Barça wala Barça ba mu réeréeg léegi nag fa yàgg léegi nag fa ñoo gis ab gaal goo xam ne fa teer si te kenn nekkul ca biir gaal ga turbine yéen kaay ne kon nag fa ñoo jàpp na gaal ga réeroon moo feeñ kon ña fa nekkoon fa ñoo dee ak kenn gisul leen nappkatu yoo fee daal ñoo gis gaal libération dëggal xibaar bi yéen kaay bi ne gendarmerie jàpp na sax ab gaal goo xam ne bërki démboo njaay fa doon dem Barça mbar Barsàq ca mbéy la waroon a déparé takk deri jot xibaar bi gaaw jàpp leen ñi ñuy jàpp fi mu toll nii nag te ñu dénk ko leen alalu réew mi ngir ñu war koo leeral def détournement këpp kees fa ñoo bëri de gaa yi ngi jàpp rek libération moo ñu ko xamal ba leeralal ñu ko laas yéen kaay na ko bokk na si ñu jàppagum Lat Diop kooku moom samedi ba léegi ña ngi ko garda wi Habib Ndaw Daha Diallo Cakaan Moussa Diop Es Diaw ak Sow ñii tamit fañ leen a teg loxo libération ne Lat Diop moom faa leen di wax li tax gaa yi jàpp ko bokk na ca ki jiite woon 1xBet seen PDG ba moo jaay Lat Diop maanaam moo joxe xibaar bi gaa yi ne leen ay milliards yu bëri yoo xam ne fa ko doon jot l'observateur na ko faala ci yokkal Farba Ngom xam ngeen koom kenn ci jegeñaala Macky Sall la bokkoon moom daal fa wax ne gaa yi fa ñoo dem takk der yi këram diggu guddi xam luñ fay wër a ko lijjanti fa jàpp nag ne loolu du yoon jaay doole la ak maa tey je m'en fous léegi ko yéen a kaay na ko moo taxi nee na faay porter plainte ca procureur ndax liy jaaduwul fa caa yokk sax ne tere gi ñu tere ñenn ñi àndoon ak Macky ñu génn réew mi nee na moom kenn mënu koo tere te xam na sañ seen tukki génn réew mi ndax moom ba léegi député la léegi nag li des mooy mu dagg billet avion dem aéroport su boobaa fa ñuy xam ndax moom fay génn réew mi wala boog takk dere fa ñuy taxaw ca kanamam na ko xalaa ma ndiir bàjjo xalaa doo fi génn